Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi Anna Diamanka di ñaareelu Ousmane Sonko ñu bari xam ko fii ci réew mi rek mu doon koo xam ne daal ku jillite la mu doon koo xam ne daal ku ñëpp nawloo la rek kii di Awa Balde nekk ci réseaux sociaux yi ñu bari xam nañ kan mooy Awa Balde moom moomee rek di Awa Balde moom moo def ay témoignages yu doy waar daal di koy jëmale ci nga xam ne mooy Anna Diamanka di ñaareel ci Ousmane Sonko moom moomee di Awa Balde ma ngay xam le ne yor na contact gu kii di Anna Diamanka moomu ñoom ñaar daal dañuy déggante rek waaye rek ma ngay def ay seede yu rafet di ko jëm la ci soxna si di wax ne daal baaxam ak yarom ak tabeem rek foo leen ko takk weesu na ko kon jot na Sénégal yu bare bare xam ki nga xam ne mooy Anna Diamanka mi daal nga xam ne ñaareel la ci président Ousmane Sonko nee na ak mbaaxam daal ñu bare bare xamaguñ ko rek waaye daañu ko xam bu ñu demee ba ca kanam moom Anna Diamanka mi daal kon Awa Balde ma ngay seede ci moom ay kàddu yu rafet di wax ne daal ñoom ñaar ñi ngi seq ay waxtaan waaye daal nit gënu ko nit la ku gore nit la ku am diine donte ñoom ñaar sax bokkuñu diine waaye daal ma ngay seede kàddu yu rafet ci ñaareelu Ousmane Sonko bi mi ngi gën a xam le ne Sénégal yi daal nañ ko jàpp bu baax a baax te jéem koo bàyyi xel te xam ne nit ku baax daal mu ngi nii koo xam ne kenn gënu ko mooy Anna Diamanka di ñaareelu Ousmane Sonko.